alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubaraku alharakat wa tudafu alhasanat summa salatu wasalaamu ala nabi rahmati wa kashifi alghummati wa shafii alummati wa ala alihi wa sahabatihi. alhamdulillahi jalla min qaa'il yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya min arriba in kuntum muminin wa salatuhu wa salaamuhu ala sayyidi al-anbiya'i wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo benn nuyoo mënta doy walis ko ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi koy jagleel suñu baay yu baax yi nga xam ne gannaaw bi ñu génnee ca jàkka ya rek ak jumaa ya julleeg suba ña nga teg rajo ba ñoom ñépp di bokk di déglu ndeysaanam su demee ba émission bi jeex ñi joxe dog ñaanal ñu loola nag ñi koy def kenn xamut ni ñu toll yal na yàlla nangu ñaan yooya te boole ñu ko ñun ñëpp rawatina mbokk ya dëkkee Saalum waaye rawatina mbokk ya dëkkee fële ca Ndukumaan rawatina suñ mbokk ya dëkk bu ñu tuddee Sanci Gël Ngoone ndeysaanam góor yu baax a fa ne Baay Ibu Ndaw ak mbokk yu baax yam fa nekk ak heure bu nekk rek ñu ngi dajee di déglu émission yi bu paree rek ñi ñaan am ci ñoo xam ne nag gannaaw bi ñu jullijee ba pare ña nga téye seen kurus di tudd yàlla teg rajo bi di déglu ñooñu tamit ñu ngi leen di sant te di leen di gërëm di sàkku ne buñ ñu fàtte ci seen i ñaan mbokk ya dëkk Bawal mbokk ya dëkk Siñi suñu mbokk yu baax ya dëkk Fuuta ak suñu mbokk ya dëkk Jolof ak suñu mbokk ya nekk Kajoor ak ñu nekk Siin ak mbooleem ñu nekk bitim réew Gàmbi gi ñu gën a jege Guinée Bissau tabaarakallaahu Mauritanie rawatina ña nekk ca daara Nabaxiya ak daara Taysiir ña nga fa topp waxtaan wi mbokk ya nekk Amérique Italie ak ñi koy tasaare ci groupe yi ñooñu ñëpp yal na yàlla boole fay leen yiiw fay ñu yiiw yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yal na ko yàlla def. mu mel ni aaya ji nag li muy digle dafay digle dana tere la njëkkee mu ne yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla ittaqullaha na ngeen ragal yàlla te mooy na ngeen sax ci ragal yàlla ragalee ko def santaane ya baxi tere ya waaye wazaru ma baqiya min riba baxi leen lépp lu desoon ci riba ga danaa ki ñëw dafa am ci ñu wàccoon ci ñoom waaye nag boo ko bëggee yaatal ne baxi leen riba rek bu leen lekk bu leen lekkalu bu leen jëflante ku koy lekk in kuntum mu'minina ndem gëm ngeen yàlla kon ñu déggee ci ne sarta ba mooy ku gëm yàlla du lekk riba ku lekk riba mbaa nga koy jëflante mbaa nga cay leble di ca fayee ko rek gëmatuloo yàlla. yàlla nee na nag maa leen tere su ngeen bañee sama tere yépp dama leen waxoon na bu ngeen bañee sama yoon newu ci waaye bii nag ma tere leen su ngeen ko bàyyiwul danaa xeex ak yéen te maag sama yonantu bi ñooy far fa in lam tafaalu li ma leen tere su ngeen ko bàyyiwul te mooy lekk riba fa'zanu bi harbin min allahi wa rasulihi wallahi kon na nga leen déclarer ab guerre
boo xam ne maag sama yonantu bay far yow yàlla dañoo mën a geer ak yow fan la ñuy jëyee kartañ bu ñu geer ak yow dañoo mën a geer ak sa yonantu bi sax rawat na yéen ñaar ngeen far man ngeen a duma ñëpp yàlla nee na kuy lekk riba boo ko bàyyiwu danaa geer ak yow kon nag yéen ña nekk ca àll ba bu jamono demee ba naqari ngeen i leble dërëm bu demee ba terat ngeen fayeku ñaari dërëm ak ñetti dërëm xaraam na bàyyi leen ko leble benn saakoob dugub soo lëgee waa ji bu góobee indi la ñaari saako xaraam na bàyyi leen ko ku ko def da nga geer ak yàlla su ko defee tamit ñay waafu yàlla di leen nax di bëgg a naxe di waafu yàlla ci lekk riba googa nañ ko bax moo xam dañ laa tayle machine ngir ak néew doole waay kon boo mënee jëndal boo mënul fekkee waa ji dafa laa tayle soo demee ba heure ba ngeen waxante woon jot fay si wut li yàlla bëgg mooy jaayal machine ba boo ko jaayee ñetti prix rek moo mën a am benn nga jaayee ko lu tolloog lam la ko taylee woon ràkkati koo ngeen doo ko topp du la topp ñetti junne la joxoon ñetti junne nga jaayee machine ba kenn du topp sa morom su fekkee dem na ba heure ba jot manta fay si nga jaayee machine ba ñeenti junne waaye jëlal junne ba nga delloo ko loolu mooy moom la lislaam santaane su fekkee da ngaa jaayee machine ba ñetti junne nag yaa ngi ko jaayee kon ñaari junne te ñetti junne nga joxoon waaje demal nga topp ko sa junne bi bu la ko fayee baax na bu la ko fay doon la ko fay àllaaxira balaa jéggi siraat kon yéen taylekat yëpp lii la yàlla bëgg ci tayle du wel waaye jël machine buy jar fukki junne nga jox waaja ñaari junne tey ñaan ne yàlla bu mu dellu si boo demee ba traite ba jot nga jaay machine ba lekk juróom-ñetti junne yëpp daganut bu ko doon def na ko bàyyi tuub haram na soo bëggee génn ca loolu daal waaja day jaay dafay am machine problème ne ko damay jënd rek boo ko joxee ñaari junne yaa xam wala 6000 francs lu ngeen juboo yéen a xam nga fay ko mu yóbbu machine mu bàyyi fa sa machine ba yóbbu xaalis ba jeex na dara nekkut ca dafay jaay da ngay jënd rek prix xamul maanaam njaay amul prix li seen borom juboo rek su ko defee kon nag loolu moo dagan waaye nag loolu danay am ci ndakaaru gilee tabax sa kër gi sonn ci fere ci lu ëpp 100 million jafe-jafe dal la nga dem ca banque ba mun a indi sa kayitu kër gi nga bàyyi ko fa mu lebal la juróom-benn million mbaa juróom-ñett teg ci ay intérêt mu dem ba ëpp 15 millions nga yéeg ka wàcc mënoo ca tus mu jaaral bi ko jaay kër ga lépp 100 million lekk lépp lu ca tegu xam xaraam na ba jéggi dayo nga néew doole dem tay la sa kayitu oto bu mën a jar fukki million ak juróom ñu lebal la juróom-benn million mënoo fay mu jaay oto ba lekk ko xaraam na tayle du yàlla saa yu la nit ki taylee nga jaay ko daal su fekkee li nga ko taylee woon la ko jaayee xamul toppante jeex na su ko xëppee jox ko su ko manqué topp ko lii la shariatul islaamiyya santaane ci tayle waaye tamit gis nga ko ña nekkoon ca àll ba yàlla jox leen wërsëg ñii dagg doqi baadolo yi rek di lekk xal li jàmbur yi ci tayle ñii di lekk xal li jàmbur yi ci riba ñoom ñëpp ba ñuy dee ak ñàkk nañ ba nga yërëm leen ñoo daan joxe sarax ya de waaye ba ñuy dee ak ku sàkk sarax sa xel daj leen du ma tudd kenn waaye ñi ma tudd yéen ñii gox bu ne yow ma fa dëkk di ma déglu man ngaa wax ne xanaa kii bàyyi diw lay wax wala meer diw lay wax wala bàjjen diw lay wax yaa xam balil insaanu ala nafsihi basira kon bàyyi leen riba bàkkaar yi li ñuy bëri ñaari bàkkaar la yàlla takk xare ñaari bàkkaar rek ngay fekk yàlla ne ku ko deful danaa geer ak yow ku koy def bàyyiwuloo ko danaa geer ak yow ñaari bàkkaar benn bi alquran a ko tudd benn bi hadisul qudsi yu moo ko tudd bi alquran tudd mooy li ñuy lekk riba kuy lekk riba du ma ko baxi ba dee bu yowmal qiyaamee da nga geer ak yàlla te yàlla nee na maag sama yonantu bay far ndaw ger buy tàng ki la bind mocc ci yow kartan xam kartan buy geer ak yow dafa lay toroxal rek mooy dinaa la mbugal moo xam ne mosuma ko mbugal kenn su ko defee tamit nag ba alquran jeex dootoo gisati fu yàlla takk riba njaalokat yaa ngi fi yàlla nee na takk lu ma leen geer
naankati sàngara yaa ngi fi mu ne du ma jëralul ma xeex du ma xeex ak ñoom sàcckat yaa ngi fi mu ne jëraluñ ma xeex daggkati bokk yaa ngi fi mu ne jëralul ma xeex ñii rambaajee ngi fi tere naa ko waaye jëraluñ ma xeex kii ma jaral xeex daal kenn la mooy kiy lekk riba te ne du ko bàyyi ba dee fa in lam tafaalu fa'zanu bi harbin min allahi wa rasulihi daxal quran jeexati dootoo gisati ko yàllay geer ak xamut hadisul qudsi yëpp boo koy calculer téeméer ak lu teg léegi-léegi xam nañu ko lim ba mat ñaari téeméer waaye hadisul qudsi la ñuy bari benn rek la ci yàlla takk geer ne ku ko def bàyyihuloo ko ba dee danaa geer ak yow ban la mu ne sama wëliyu yi ku ma ci bañal benn ku mën a doon moo xam wëliyu wu dee nga bañ wala wëliyu wuy dund moom nga bañ bu yowmal qiyaama danaa geer ak yow kon nag gawma tariqa yaa xam sa yëfi bopp la bu la neexee ñàkk jël tariqa bu mu mën a doon waaye maandul waaye bis boo duggee ci réseaux sociaux yi di xas gaa yi yàlla yi di leen takkal ay ayib wala nga dem Arabie Saoudite ba leen réew muñ mën a doon gaa yi yëkkati alal jox la ko ngay taalifi téere foo jëm damay dal ci kaw gaa yi yàlla yële mënoo ca trop boo xee boo xam ne daaray alquran yu dul jeex ñuy jàng boo xee boo formé ñu fi yore ay téere ngay jàngal leen boo xee boo lu ne bu yowmal qiyaama da nga ger ak yàlla lu dul nga jéggalu ñooña bañ jéggal la tey boo ko defee ñu deexoon nag nga bind ci ñoom wax lu bon foo koy jéggaloo seen kanam caractère yowmal qiyaam rek moom la yonent bi wax ne yàllaa ko wax hadiisul qudsi ne man aada lii waliyan faqad aasantuhu bi harb sama gaa yi yàlla yi ku ci bañ kenn bu yowmal qiyaama danaa ger ak yow li gën a bon nag mooy bañ waliyu wu dee woo xam ne yaa ngi koy bañ di ko saaga di ko gaaral di wax ju bon ne man damaa gëmut li ñuy dund kooku du la mën a jéggalati foo koy jéggaloo soo liggéey yaa ngi moom ca kanam yàlla rek yàlla mbugal la mbugal moo xam ne du la maanaam mosu koo mbugal mel nit imaamu Xasaali yu ne na yàlla dina la nattoo sax yow moom mu bañ waliyu bala ngaa dee yàlla rekki sa gëm yàlla gi nga dee ci kéeféer ñi sang jullee fekk na ab xéeféer lañ ko defal donte ilimaani jàkk nga woon mbaa ilimaani jumaa donte yaa ngi yore woon ay daaray alquran yu dul jeex ak daaray xam-xam comme yàlla dugal na ci sa xol bi bañ nitu yàlla rek doo deexaalee ngëm yàlla imaamu Xasaali yu moo ko wax demal ca ihya wa ulumi diini da nga ko ca fekk kon nag nañ bañ waliyu yàlla yi bul ñàkk bokku ci tariqa ba tax nga bañ leen bul bokku ci tariqa nga ne man kat maag waliyu bii bokkuñu tariqa tax nga bañ leen wala ngeen bokk ab tariqa nga ne duwut sama sëriñ nangam ak nangam jaaree fa saytaane di la ruux nga wax ju bon jëmee ko ca moom boo jënd sa càngaay safara nga jëm kenn mënu ci dara rawatina koo xam ne nii ku dee la ba pare kooku yàllaa ko dële ba pare man aada lii waliyan faqad aasantuhu bi harbin kon nag ñaari yoon yi dong ngay fekk yàlla takk geer ku bañ ci waliyam yi benn mbaa kuy lekk riba ba dee bàyyiwuloo ko yi la ñaar fokk ñu geer ak yàlla ëllëg mu dugal leen safara kon nag yal na yàlla musal ñu ci balaay jay jeex mu ne nag bu ngeen baxee lekk riba te da ngeen caa leble woon man naa xam yow mi may déglu ne man de sonnoon naa leble ci nawet bii di ñëw dugub joo xam ne dañ ma ko waroon a fay ci riba wala nga ne xaalis boo xam ne dañ ma ko waroon a fay ci riba wala tayle goo xam ne dama ci doon waafu yàlla ci riba wala ke may déglu ca banque ba ne man de leble woon naa samay gars yi loo xam ne fokk ko intérêt tegu ca yàlla nee na su fekkee da ngeen caa bëgg a génn daal te loolu moo ma gënal na ngeen fayeeku la ngeen leble woon intérêt ba ca tegoon ngeen annulé ko kon danaa nangu moo tax mu ne wa in tubtum falakum ruusu amwalikum ndax man yàlla laa tazlimuna wala tuzlamuna bëgguma ngeen tooñ mais bëgguma tooñ leen tamit yaa leble woon waa ji benn saako ñaari saako ne ko indil ma saako bi ma la joxoon rek yaa lebaloon waa ji benn dërëm ñaari dërëm ne ko dërëm di ma la joxoon rek bu boo demee ba sa loxo féex nga ñëw fay si ma ko mu jeex xoolal la ca yàlla teg mu ne wa in kaana zu usratin fa nasiratun ila maysaratin su fekkee ki nga ko séqal sax ku néew doole la moom nga lebaloon ci riba xam nga ne loxoom jotul gannaaw mënta fay mu ne li ma gënal nga muñal koo muñal ba mu mën a fay ñu ne ko yàlla bu mënta fay faw nag mu ne wa an tasaddaqu xayrun lakum su ngeen ko mënee saraxa sax ne ko la ma la faroon lebal jéggal naa la ko loolaa ma gënal foofu nag in kuntum ta'lamuna billahi yàlla baax xoolal ma jëflante bu rafet bii jëflante ku koy jëflanteeg sa mbokk yi wallahi doo réeroog ñoom
bii jëflante bu rafet ku koy jëflante nekk ci dëkk yàlla jox la xalal ña fa ñàkk ñëpp dañ la sopp dañ la xemem waaye yàlla jox la xalal ci dëkk ña fa nekk néew doole nga koy tiitaroo ci seen kaw di tiitaroo ci seen kaw tabaarakallaahu di gën a dagg seen doq yi di leen gën di jariñoo rek ku ko def bu ëllëgee la nga xamoon da nga ko ñàkk yàlla fudd sa ndigg te kenn du ca man dara nga dee ñi sang la summi la futti la jël sa pax yëpp saxañ ca ay witten seede la ci jàkka ji dugal la ci sa biir bàmmeel ba walla gannaaw xalal da koo jàpp lu ko jàpp xalal ju sax ci xol jaru ko buddi leen seen xalal yi sax ci seen xol yi jéem koo jëmbat ci seen tinq yi man cee lekk man cee lele su ngeen dee dem aljana kon aaya jàngoog ju raglu la muy aaya riba wax naa la ko ci yàlla woote ci nga xam ne téeréem bi bàyyiwul dara xamul dara lu ci bàyyi ndax yàlla dafa jàpp ne xalali riba xalal la joo xam ne ku nay koy def koo gis muy leble ci riba rek ku nay la koo gis muy leble ci riba ku salte la xalalam jooge te mu xalal ju salte la koo gis mu koy def tamit ku sobe la xalal jooja mu coy jëlee tamit xalal ju sobe la kon nag looloo waral yàlla du nangu xalal ju sobe du nangu xalal ju nay du nangu xalal ju salte du nangu tamit xalal ju tilim waaye koo gis muy saraxe xamal ne ku tabe la xamal ne la muy saraxe alal ju laab la xamal ne kooku ku bakkanam set la ku sell la ku bëgg dimbali nit ñi la loolu la yàlla nangu fa sadaqatu ataun wa samahatun wa taharatun wa taskiyatun wa taawunun wa takaafulun ko la yàlla nangu ama riba nag fa huwa suxun wa qataaratun wa danasun wa asaratun fardiyatun lii tax yàlla ne man mënuma ca dara kon nag riba ngoog ak mbon nga nañ ko baax te sori ko bu ñu bëggee jariñu suñ ko deful rek dañuy yàqule te liñ bëgg moom du xam mukk su ko defee kon yàlla tere na riba digle sarax nañ ko bàyyi xel wax na ci boo demee ba laay yi jeex mi ngi ñaawlu riba maanaam bon ak riba ak na ko jaahiliye fonkoon njëkk lislaam di ñëw yàlla ne lekkkati riba yi bu ëllëgee bu ñuy dekk ci seen biir bàmmeel dañuy mel ni koo xam ne jinne moo leen sadd ñii dox di kayang-kayang yi di dox di daanu waaye loolu sax xeggaguñu àllaaxira feeñ na dafa bëgg a wax ne économie yañ tabaxoon ci riba yépp la ca dem ba yëkkati ko rek daanu tey corona bi lim daane te corona bi yépp koom-koom yi mu daane kenn ku ne sa affaire de chiffre yëg ne wàññeeku na wallahi la ci ëpp la ko yokkoon riba rek la xoon moo tax mu ne allazina yakuluna riba laa yaqumuna illa kama yaqumu alladi yataxabatahu shaytaanu min al masi kon bépp économique bu ñu tabax ci riba rek dafay daanu ka koy lekk tamit bu dekkee ci biir bàmmeelam dafay daanu su ko defee tamit di kayang-kayang yi mel ni ku sidd ku jinne jàpp kon nañ bàyyi riba lu bona bon la su ko defee nag ñu daw ko yonentu baa ngi wax ne lekkkatu riba yi bu yowmal qiyaame dañuy féey ci benn dexu deret Suuratum nu Jundub wax na ko mu ne maa ko déggee ci yonentu bi mu ne ñaari góor mu ne ra'aytu rajulayni atayaani fa axrajaani ila ardin muqaddasatin fantalaqa hatta ataya ala nahrin min damin fihi rajulun qa'imun wa ala shatti nahri rajulun bayna yadayhi hijaratun fa aqbala rajulu alladhi fi nahri fa idha arada an yakhruja rama rajulu bi hajrin fi fihi fa yarji'u kama kana fa qultu ma hadha alladhi fi nahri qala akilu riba boo demee Suuratum nu Jundub mu ne kenn déggut kenn waxut ma maa déggee ci yonantu bi gémmañam sama nopp mu ne man yonantu bi ñëwal naa ñaari góor wala man yonantu bi gis naa ñaari góor ñi ñëwal ma
ñi génnee ma ñu dem ci benn suufu sell ba ñu demee am na genn dex goo xam ne dexu deret la am na góor gu taxaw ci tefes gi yoreew xeer xam góor gu nekk ci biir dex gi su bëggee génn rek ka nekk ca tefes ga di ko jamee ay xeer ba muy yëg ne ndox mi gën a sedd xeer ya mu nuuraat ci biir man yonantu bi ma laaj ne ko waaw kii nekk ci biir dex gi waaw ak kii taxaw ci biti di ko sànni xeer kan la mu nekk ci biir dex gi mooy ki doon lekk riba na ko yàlla y mbugalee ëllëg te la yàlla y wan nii lekkkatu riba ku ñu rëbb la ci yàlla ku ñu rëbb la ci yonantu bi rëbb na ko yàlla rëbb na ko ñaar ñi ku ñu rëbb ñëpp rëbb la jaabira wax ne yàlla rëbb na lekk katab riba yonantu bi rëbb na ko lekk katab riba rëbb na ki ko koy lekkaloo rëbb na ki ko bind rëbb na maanaam ñaar ña ko témoin ñoom ñëpp a ci xam laana rasulullah sallallahu alayhi wasallam akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidayhi wa qaalahum sawaun hadis la bopp muslim moo ko solo kon nag tabaarakallaahu yow miy bind ak yow miy seedeek borbaak yow mi koy lekk ak yow mi koy lekkaloo yëpp yéen a bokk ca bàkkaar ba bu yowmal qiyaamee yàlla fudd seen digg kaay bindal ma looy bind ma koo lebal saakoob dugub bu demee ba góob jox ma ñaari saako yow ma koy bind noonu sax nga xam loola bind ko yàgg waa ji ko leble yéen a ca xam da nga ca xam bàkkaar xoo nit ne kaay yéen kaay leen seede ma jamono ji dafa yàqu looy seede kii lebal naa ko ñaari saakoy dugub bu demee ba góob fay ma ñetti saako yéen a ko seede ñu ne waaw ñoo ko seede kay jeex na man ngeen a dem nga nangu lu ñàkk sax ñu bokkal la dara mbaa bokkaluñ la ko yéen ñëpp a xem ca bàkkaar ba su ko defee nag yéen banque yi may déglu bàyyi leen lekk riba bàyyi leen lekkaloo riba li ëpp ci banque yi système u yahud la ci riba la ñuy leble ci riba la ñuy leb su ko defee nag su fekkee yow mi may déglu da nga faa bàyyi woon sa xaalis denc ko fa ñu tegal la intérêt bu leen ko baxee de ak leen yokk doole jël ko nga topp ca yàlla waaye nag nga jaamu ca yàlla waaye bu ca topp yàlla ak jaamu yàlla duñ benn topp yàlla sa digganteeg yàlla mooy loo def dépense wala nga jënd ci oto war ci mbaa nga sol ci yére mbaa nga lekk ci mu rees mbaa nga dem di ca saraxeeg dimbal loola waaye nag jaamu yàlla ci diggante ci jaami yàlla yi jaamu yàlla ci jaami yàlla yi topp yàlla sa digganteeg yàlla su boobaa kon nag demal nga jaamu ci yàlla nooy sa jaamu yàlla demal nga seet borom ngorogu të nga dimbale ko ca nga jox ko yow kon génn nga ca demal seet ko xamee bor nga jox ko mu fay demal seet ko am problème nga génnee ko ci intérêt boobu nga jëlee ci banque bi waaye loolu la xaradaa yooyu wax waaye doo leen ko bàyyee de wala nga seet intérêt boo xam ne intérêt public la ñëpp a ko bokk nga jël delloo ko ca yaa ngi fekk jàkka jaa ngi nii xam facture courant nga ne andi leen ma ko ma fay ko ci wala facture ndox nga fay ko ca yu mel noona wala nga yóbbu ko ca pharmacie ba wax waaja fa nekk ne ko jëlal lii nga jëlal ma ko ci ay garab mu def ko ci garab nga ne ko bàyyi ko fi ku ñëwati indi ordonnance am néew doole jëlal garab yi nga jox ko te yàlla rek tax nga jëlal ko ci bu ko fayeeku dara xalal ju xaraam joo jëlee ci intérêt banque noonu lañ cay jaamoo yàlla dañ cay jaamu yàlla ci jaamam mooy lu dellu ci jaami yàlla yi waaye bu mu dellu ci sa bopp bu mu dellu ci sa njaboot bu mu dellu ci lu jëm ci sa wàllu diine waaye bu leen ko baxee di leen yokk doole de bu ko def de waaye nag su fekkee ne ñoom ñoo la teg intérêt nga lottu boo ca mënul dara fayal intérêt ba boo ëllëgee tamit doo ca xam benn bakkaar ndax da ngaa lottoon ndax xam nga soxla soo xam ne dafa taxaw ci sa kanam xamul ku la ko mën a fajal sans mu lebal la ku la mën a lebal sans intérêt amu fi banque bi fii sas wala waa ji borom xalal gi nekk ci dëkk bi te yow loru nga ba xegg ci ku loru bu mën a lekk médd demal leb rek xamatoo ci bàkkaar moom mooma mënoon laa dimbale sans intérêt moo gàddu bàkkaar ba mu jeex kon nag lekkkatu riba yaa ngóog ak la ca yonantu bi jàngale mu ne lekk riba daal bàkkaaram ba yonantooy wax ne bu ko doon imaase ñu ne wa akilu riba aysaru zunubihi kaman yati ummahu mu ne daal fa an Abdullah ibnu Mas'ud an nabi ariba 73 baaban aysaruha misla an yankaha rajulu ummahu
an yunkiha rajulu ummahu mu ne riba juróom-ñaar fukki buntu la, juróom-ñaar fukki porte ci lu bon ci ay bàkkaar la. porte yi ba ca gën a yomb gën caa xoyof buñ ko doon comparé ña mel mu ne mi ngi mel ni nit ku sëy ak yaayam. an yankiha rajulu ummahu, nit ku sëy ak yaayam na bàkkaar ba ñaawee boo doon jël riba la gën a xoyof ci riba mooy tolloog lu ñaaw loolu mooy nit kuy sëy ak yaayam. kon xam nga ni riba bon na, bàyyi leen ci xel. boo jëlee ku ñuy tuddee Hanzalatu, mos naa la koo wax ci waxtaan yi, mooy ci malaaka yi sangoon, dafa xamee janaba joteeg soxnaam rek yonent bi woote xare fekk fa bàyyi ko ci soxna sa commencé sangu ba muy sangu genn wàllam nga rek dégg yonent bi woote ci xare Uhud mu dagg sangu ma dem sol yére dem ca xare ba, yàlla dogal ñi ray ko mu dee. ba mu dee nag yonent bi gis malaaka yi di ko sang ci diggante niiri asamaan yi, mu woo soxnaam ne ko sa ca kër jii de xam na ngëneel, maa ngi nii di ko gis malaaka yi di ko sang, lan moo lu ko waral loola? mu ne ko waaw dafa jotee woon ak man rek de, commencé sangu nga xoote xare bi mu dagg sangu ma dem uy si la dee ca xare ba, xam naa moo tax malaaka yi di ko sang. Hansalatu moomu moo wax ne kuy lekk riba moo gën a bon kuy njaalo. njaalo kat li muy bon bon lekk katab riba moo ko gën a bon, gën koo ñaawi bàkkaar. wa akilu riba ashadu qubhan min az-zina, Hansalatu ko wax te moom la malaaka yi sangoon. Hansalatu mile tamit mu ne déggee naa ci Yonent bi mu wax ne dirhamu riba yaakuluhu rajulu wa huwa yaalamu ashaddu min sittatin wa salaasina zaniyatan. mu ne man Hansalatu nii maa dégg ci Yonent bi mu wax ne benn dërëm bu nit ki lekk ci riba moo gën a garaaw gën a ñaaw ci bàkkaar fanweeri njaalo ak juróom benn yu waa ji njaalo. fanweeri njaalo ak juróom benn dërëm ab riba moo ko gën a ñaaw. kon xam nga riba bi bon na, bokk na ci juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne ku ko toggoo ba dee bala ngaa dee ñëpp yërëm la ndax da ngay torox. Yonentoo ko waxoon ne ijtanibu sab'al mubiqaat qaalu wa maa hunna ya rasulallah qaala ashirku billah wa sihra wa qatla nafsi lati harrama allahu illa bilhaqi wa akla riba wa akla maal alyatimi wa tawalla yawma sahfi wa qadfa almuhsanati alghafilati almu'minat Bukhari yu Muslim ñoo solo hadis bi. Yonentu bi ne teet leen juróom-ñaari bàkkaar yoo xam ne dafay xalak boromam: bokkaale yàlla, njabar, ray bakkan bu yàlla xaraamal ne bu ko kenn rey, ak lekk riba, lekk xallu jirim yi, daw bi sab xare, xas góor yu baax yi, rawatina jigéen ñu sangewu ñu ñoŋe ña. kon nag riba ngoog moo gën a garaaw njaaloo téeméeri junne yoon, gën koo ñaaw, ndax riba boo koy lekk sa jëf ji baax ja nga defoon day màbbu. aakilu riba yazhabu amaluhu wa in kaana mujahidan, donte dafa doon jihaad di xare ci yoonu lislaam tamit jëfam ja day màbbu yàqu comme ma ngay lekk riba. moo tax boo demee Malik ak Daarul Qutni yu mu ne ana aliyata binta anfa, aliyatu bintu anfa mooy wax ne man de génnoon naa ànd ak ummu mahabba, ñu demoon Makka, ñu dugg ci Aïcha nuyu ko, mu ne yéen de ku leen maanaam yéen daal mi man antun na yéen ay ñan ci ñu ngeen baxee ko, ñu ne ko ñun ahlu Kuufa lañ. bu ko defee mu dumóoyu ñu ban ñoo xool. Aïchatu ñu ne ko ñun ñooy waa Kuufa rek, mu wane gannaaw. fa ka annaha aradat anna fa qaalat laha ummu mahaba ne ko yow ndey jullit ñi, kaanat li jaariyatun wa inni bi'tuha min Zayd ibn Arqam al ansariyu bi 300 dirhamin. man mii de dama xamoon tabarakallahu ab jéebéer, jaayoon ko Zayd ibn Arqam al ansariyu ci juróom-ñetti téeméer. su ko defee nag ma bëgg a ñëw, moom nag mu bëgg njaay ma ñëw nag
ila ataa'ihi wa innahu araada bay'aha fabta'tuha minhu kama ko jaayoon da koo bëgg a jaayaat ma bëgg koo jënd ci juróom benn téeméeri dërëm ci teewal juróom ñetti téeméer laa ko jaayee woon sonn gu ta fay ma bëgg koo jëndaat ci juróom benn téeméer ci teewal léegi na Aïsa fa aqbalat alayna fa qaalat bi'sa ma sharayti wa ma starayti yow de li nga jaayee bon ak ni nga jëndee jotal ko maanaam Saydu xam ne loolu bu ko defee dana yàq jihaatam gam xantoon ak yonantu bi lu dul mu tuub kon gis nga lekk riba dafay màbbu jëf ba màbbaale xare yi nga xare woon donte nga koo xandoon ak yonantu bi moo tax Aysatu wax lii soxna si le di umu mahabba pour mu bàyyi ci xel kon riba ngoog lu bona bon la wa aakilu riba ku koy lekk dafa ñaaw ba mel ni xaj bu tiim médd ak am mbaam xuux di ko lekk dañ leen pang ëllëg yowmal qiyaam ci melaw xaj yi ak ci melaw mbaam xuux masax seen jëmm ya comme nañ ko masaxee woon asxaabu sabti muy yahood ya dëkkoon ca xur wala ca aylatu su ko defee tamit noonu la ñuy mujjee dekkee ko ëllëg dem safara ba tey gis nga riba dana sabab ñeenti yëf yoo xam ne riba da koy sabab riba dana sabab ak noono kuy lekk riba dëkk boo nekk di noggatu néew ju doole ya ña fa nekk ñëpp lay bañ loolu baaxut moo tax borom xalal yi nekk ci àll bi di noggatu ñu néew doole yi lekk seen xalal bu nawet bi demee ñi leble dugub di fayee ko xaat tabaarakallaahu ñaari saakoy dugub ñëpp leen di bañ luñ bëri bëri xalal duñ xam kàddu ca dëkk ba waaye ñaareel bi tamit lekk riba dafay joxe maanaam dafay joxe yàqu xalal lu xalal ja bëri dafay yàgg rek balaa yàgg rek alal ja yàqu moo tax lekkati riba yi fi neexoon xamee alal xamee ko parfor ba ñu deexee rek yërëm nga leen ñoom ñëpp tabaarakallaahu njaboot gañ si daan dundal tamit ak leen yërëm naka noonu tamit maanaam lekk riba dafa nekk wasilatu istimar dafa nekk moyen boo xam ne nit ki dafa ciy jaaree di coloniser ñam koy def xam nga colonisation nag baaxul jaamab yàlla bi yàlla rek ma ko war a coloniser waaye ñeenteel ba na al islam ba'da haasa yad'una ila an yuqdillaha axaahu xardan xasanan l'islam dafay xoote ne lebal leen yàlla lebal gu rafet te mooy nga lebal nit ñi te yàlla tax rek yow nag saa yoo lekk riba da ngaa jéemal leble ci leble goo xam ne gu ñaaw la kon nag riba ngoog ak li mën a jur ak li ci yàlla wax ma nga ñuy tëkk ne wa ma aataytum min riban li tarbu fi amwaali naasi fala yarbu inda allahi xala lii ngeen def ci riba bëgg caa dollee ko ëllëg wallahi du bénéfice wu ci yàlla da ngeen di perte waaye wa ma aataytum min zakatin turiduna wajha llah fa ulaika hum maanaam mud'ifuuna ñooñu mooy ñi nga xam ne dañ leen fulal kon loolu mooy li am solo kon mooy loolu étape bu njëkk bi étape lekk gi ay étape la étape bu njëkk bi yàlla xamal na ne lañ say wut doo ko ca xam kon kay ba ko fa étape bu ñaareel bi tamit tooñ la lekk katab riba foo ko fekk tooñkat la moo tax alquran ne fa bi zulmin lazina haadu xaramna alayhim tayibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kasira wa axdihim riba wa qad nuhu anhu kon foo fekk koy lekk katab riba ma ngay lekk xaqi jàmbur yi tooñ na leen boole na lim moom ak lim moomu lépp fas yéene lekk ko kon loolu waral kon yàlla ne fa bi zulmin lazina haadu dawru saalis ba nag mooy bu leen lekk riba yi ci ful ak ful mooy tey nga lebal waa ji bu weer wi dee lebal naa la 100,000 francs yokku ci 25,000 mu dem mënta fay nga ne ko nañ defaat beneen weer muy 50,000 mënta fay nga defaat beneen weer 75,000 nga xam ne tey loolu daanaka mooy système banque yu bëri heure bi ñu la may bu amul rek date bu yokkoo rek taux ba day yokku xat moom la alquran ne yaa ayyuhal lazina amanu laa taakulu riba ad'aafan mud'aafatan ala imran boo demee da nga ko ci fekk aaya 30 kon loolu baaxut gis nga ko yàlla bañ na ko lool
kon yooyu yëpp mooy ñetti étape am yi nga xam ne tey dafa lay yóbbu ci loolu. kon nag bàyyi leen riba bu ngeen ca leble woon yéen ñi may déglu fayeeku leen seen bopp alal ya too ba ca waroon a tegu ngeen bàyyee ko borom te muñal ko ba mu mën a fay. su la wóori ne mënta fay sax nga far ne ko jéggal naa la ko su boobaa yàlla dana la ci fay yool boo xam ne bu rëy rëy la. kooku kon mooy wazaru ma baqiya min riba in kuntum muminin fa in lam tafaalu fa'zanu bi harbin min allahi wa rasulihi wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. jël leen seen bopp halal ya rek bàyyi la fa des. kon nag riba ngoog yàlla mi ko xaraamal moo xaraamal sàngara xaraamal karta xaraamal xiram yéeg xaraamal yoote yeeg lépp bant ngeen daan samp di ca karta mooy aslam ne yaa ayyuha alladina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal aslaamu lépp rijsun min amali shaytaani fajtanibuhu laallakum tuflihuna. kon tamit lekkkatu riba yi bàyyi leen riba su ngeen bëggee texe ku ko doon jëfandikoo na nga tuub xamoo kañ ngay dee nga réy ci lu taxoon nga di ko def guddeeku ci li des ki sa dund nga dootuma ko defati. yàlla ku baax la ku bari yërmandi la su boobaa mën na laa jéggal yàlla mën na ko am na ko sañ na ko boo ma toppee suba ci waxtu wi nag ma wax la xaaju riba yi riba yëpp kat li coow li bari bari ñaari xaaj rek la. riba nasi'a ak ribal fadli. riba gi nga xam ne yéexee ko tax a xaraam ak riba gi nga xam ne ndollal moo ko tax a xaraam. riba wu yéexe gi nag danay dal weccikat ya ca Sandaga yéen ñoo ña toog ca bambu gudd ba maa ngi leen di bàyyi loo xel ku ñëw ne maa bëgg euro ndax damaa bëgg a tukki wala damaa bëgg dollar bu leen dem ne ko jox ma xaalis bi ma dem utali la euro kooku xaraam na. waaye li dagan mooy demal nga futi euro ba am ko takk ko ci sa mbuus dugg ak waa gi ci magasin bi nga ne ko kat li ma ko mën a jaayee 660 yaa xam 665 yéen a xam lu ngeen juboo l'islam d'accord na too ba cay tegu dara nekkut ca. waaye nag euro baa ngi nii CFA baa ngi nii mooy am indi yeddan bi yeddin donte nekkul mislan bi mislin. waaye takk xaalis ba CFA ba jox la ko ngay door a dem di dégale euro ba may naa la feeg fukki fan ak juróom mbaa fukki fan xaraam na ba jéggi dayo ci yéen ñaar ñëpp xaraam na ci yow mi joxe xaraam na ci yow mi jël. yow nag ka ca gën a perte mooy ka joxe ba pare ndax yow la yàlla di sécuriser yow mi joxe alal ji. yéen ñi may déglu ñaata ñoo ko fi joxe seen alal gaay a jaaree fa daw xut visa génn dëkk bi ñenn ngi jaaree fa jaar Gambie jaar ci yeneen i réew ba tey xam na ngi ci joxe woon ñaar fukki million ñii fukki million ñii juróom-ñaari million ba bis may wax tey nii tey perte nañ dañoo def la leen yàlla tere. yàlla lu mu la tere boo ko defee gis ko waaye su fekkoon dañ ne ana nga mu ne maa ngi nii ana sa CFA maa ngi nii ana euro ba mi ngi nii wala dollar bi demal ma dem mu jeex. kon bu leen joxati kenn muy huti xooleen gaa yi mu indi xaalis bi fekk la sa place nga jox ko mu door laa jox waaye boo ko joxee mu huti xaram na. déglu leen ma yéen ñi nekk Sandaga bàyyi leen ci xel di tukki yéen ñooñu tamit nekk marché Dior yéen ña nekk marché Colobane yéen ña nekk fële Touba di voyage yi bu leen ko nanguleti kenn nañ leen andil CFA ngeen joxe euro wala dollar waaye donte taux ba ca tegu yokku ca dara nekkut ci foofu dagan na ëppalante waaye daganut nag yéexe gi am indi rek. waaye tamit riba boobu dina yóbbu yéen ñëway déglu ci àll ba tabaarakallaahu ñu ne jaaykatab jën bi ñëw na ngay dóor naan jën yi ñongam looy jaayee mu ne kilo jën 2 kilo dugub baax na dara newu ci waaye nag ci sartaab jën yaa ngi dugub jaa ngi waaye jox ma jën yi ma jëm jëli dugub ji xaraam na jox ma jox la rek. yéen ñooña tamit am ngénte wala ngeen am xew dem ca pël ba ne ko sippil ma soow looy defee mu ne 2 kilo dugub benn litre soow de dagan na xeet yaa xuutee kon dagan na ëppalante waaye ci sartaab nag soow maa ngi dugub jaa ngi wax ko ne ko dagaleel ma rek bu ne la ma noon dagaloo na nga door a ñëw indi dugub mu jox la soow waaye bàyyi fa dugub ja ne damay sippilu bu waaja bu paree nga door a ñëw yóbbu sa soow mi dafa xaraam. kon lépp loo xam ne xeet ya bokkuñu dagan na ëppalante waaye daganut yéexe jox ma jox la mu jeex waaye jox ma huti waaye jox ma dem bu bés sàngay ma ñëw jël si ko xaraam na kooku lañ tuddee riba nasi'a. xam naa riba fadlu nag mooy la ma la jox nga ca yokku rek xeet wi nekk na benn nga yokku ca benn saako dugub 2 saako foo ko teg benn dërëm 2 dërëm foo ko teg yooyu yëpp dafa xaraam
boo ma toppee suba daal xam naa buntu boobu dana gën a leer waaye suba ci waxtu wi boo àndee kàttanal yàlla ak sañ-sañam ak dogalam ma saf ak yow loolu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.